asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokk yi di seetaan seen bi di Xamal TV ñu ngi leen di nuyu di leen ziar bu baax di leen jaajëfal ki nekk ci kàddu gi mooy Souleymane Niang waaw vidéo bi nag dañ koy def nii ngir tontu rek te nekkul sax suñu mbaax waaw mais nag dañoo am lu ñu métti trop loo xam ne dañ koo seetaan suñu xol jeex te mënuñoo def leen lu génne li nekk suñu biir xol. mooy ci waxi Oustaz Modou Fall yi mu wax di nekk wax joo xam ne ñun bett nañu trop te yaakaar woon ne moom waroon naa génne ci làmmiñam waaw fii nag ku nekk am nga droit nga far fa nga neex fa la neex ma nga faa far mais boo nekkee am de télé nekk Oustaz di jàngalekat waroo am noo xam ne waroo koo waxee malgré am nga xam-xam mën nga jàng macha allah mais ñun daanaka sax du la faral di siiw ndax lenn dong moo tax du la siiw mooy sa émission yi ngay tëralee moo ñu neexut en tant que oustaz borom xam-xam ñi lay boole ay animateurs yoo xam ne tey jii xamuñu dara seen diine dañuy poser question ci diine sax nga tontu ñuy ree mel ni kuy saboté mel ni kuy tuutal yow li ngay wax ñun loolu rek moo tax duñ siiwee sa émission waaw waaye nag sa kàddu yi nga wax nii bett nañu torop waaw bett nañu torop tey suñuy déglu say kàddu yu njëkk ak sa kàddu bii nii nga xam ne waroon na trop parce que am na vidéo yooyu fi doon def di ñaax nit ñi di jël ñi nga xam ne di jël alal yi nga xam ne ñu ngi koy jox ay ñoo xam ne tey jii suñ geesoon tey am na ñeneen ñu ko gën a mérité ñu leen koy jox loolu mooy loolu. entre ak sa président wala yaa Marème Faye Sall loolu am na plein droit may la lu la neex mais tamit amoo droit nga toog ci biir télé bi en tant que oustaz nit ñi nga xam ne dañ lay bàyyi xel di jànge si yow ñoo xam ne say soppe lañ ñoo xam ne ñu la bëgg lañ di jànge si yow xam-xam tey nga toog devant public ak ni nga waxee man de wax dëgg neex yàlla métti na ma trop vidéo ba ma ko gisee sama xol jeex na waaw sama xol jeex na si trop parce que ni ku nekk am nga droit nga far. waaw bu la neexee am nga droit nga far waaye nag xamal fi nga koy waxee ak nooy waxee fii nag luy la fi nekk léegi parce que li gars yi di wax rek am na si yenn imam wala am na yenn ustaas yoo xam ne tey jii daanaka pale ñoo leen yor mais lii ñaaw na trop wallaahi ñaaw na dafa ñaaw trop sax waaw ñaaw na trop ci kanamu yàlla mais nag àddunaa ngi nii parce que li gars yi wax rek alal ji moom ku ciy lekk moom yàgg da ngay jëflu te ni ngay booy wax sa toog a tey waaw parce que yow leer nga ne leer Marème Faye Sall xaalis boobu mu lay jox am na ñeneen ñu ko gën a mérito waaw am na ñeneen ñu ko gën a mérito te vidéo yi fi waxoon dina la ko tegal nga déglu ko waaw mais nag àddunaa ngi noonu waaw ñi ngi ñaawlu sa kàddu yi nag sa kàddu yi nga wax nii ñaawlu nañ ko trop ba fu ñaawlu yem waaw en tant que doomu yëmbal nag waaw bu seetaan vidéo bi mu am lu mu yëg mu metti ko moo tax ma def audio bi pour génne li nekk sama biir xol waaw pour génne li nekk sama biir xol dama su ma sañoon tamit sa émission yi ngay tëral ci télé bi nga xool bu baax noo koy tëralee émission diine oustaz nañ la jox sa émission bopp nga gérer ko yow kase pas di toog ay animateurs yoo xam ne waaw mooy loolu xeebu ma ki ngay toogal de mais émission bu nekk dafa am nu mu war a déroulé waaw borom xam-xam na toog ak borom xam-xam yi animateur na dem toog ak animateurs yi journalistes yi na dem toog ak journalistes yi mais ngay toog ci biir animateur xaqataay bi fii wax ji fii mënuñoo xam sax ci li ngay jàngale ndax ni nga wax xam-xam sax mais nit ñi duñ gis xam-xam boobu TikTok bi ngay dugg wala YouTube wala TikTok sax mu ëpp da ngay dugg gis ay xale yu jigéen wala ay xale yu ndaw di la imiter yi def ay gestes yoo xam ne yow affaire bi da lay metti ñun nag diine moo ñu ñor moo tax ñu def audio bii pour wax ak yow ñu ngi la dégg sa biir vidéo nga naan ñu ñooy ustaasu buzz ñu ñooy ustaasu lii ñooy ustaasu laa ustaas nag warul xëccoo ay buzz warul xëccoo ay phénomène ay lii jàngale diine moo la fi indi ñi jàngut nga ñëw mottali leen mais pas nga nekk fii di xëccoo ay ustaasu buzz lan mooy buzz loolu laa bëgg a xam buzz mooy lan
yaa soxla buzz ñun soxlawul buzz ñun xam lu ñuy soxla bu ñuy siiwu ni dañuy siiwu ni koo xam ne li ñu manqué li ñun ci suñu diine ñu ciy roy ci yow waaw nga xam ne yow yaa ñu koy mottali si yow ñi nga xam ne ñun mataluñ ko ñi koy jël si yow di ko doolee ko mais pas ñu xool ay naan ustaas bi moo fi mooy dominer buzz bi moo nekk ci maag bi moo nekk ci jamono ji moo nekk lii loolu yow yaa ko xool yow loolu yow yaa ko xool war ngaa dépasser niveau boobu nag war ngaa dépasser niveau boobu parce que xam nañ la bu baax waaw tey war ngaa dépasser ay niveau ay buzz ak ay lii mais nag àdduna demee noonu xëy na milieu télévision yi boo ci nekkee ak di toog ak yenn animateurs yi ñoo xam ne buzz moo leen ñor bu yàggee da ngay jël seen jukko yi animateurs yi donc nga fi wane mais pas wane woo fi jukkoy sëriñ wala ustaas wala koo xam ne royukaay la waaw boo nekkee nag royukaay la da ngaa war a xam nooy doxalee mais pas nga nekk fi naan ay buzz yi peut-être yi ñun ay ustaas buzz ñu kum naqari dafa lii doom naqari ñun noonu naqari nañu ñun waaw naqari nañu ba ci kanamu yàlla ñun nag xëy na sax li ñuy def nii nekk suñu wareef du suñu wareef war ñoo nekk naan yëpp audio wala vidéo di tontu mais dañoo am lu ñu metti trop en tant que nag koo xam ne sa mbokk la koo xam ne doomu yëmbal la comme ni nga dëkk comme ni nga nekk doomu yëmbal ngay représenté ci lu bëri ci yëmbal parce que ñun ay doomu yëmbal lañ képp ku ñu gis moo xam loo mënta nekk côté ba nga féetee di ko jëmmal ci Sénégal ñu dal la ciy naw moo xam bëree moo xam footballeur ga moo xam da ngay bëree moo xam da ngay loo mënta doon dal la ciy ndamoo ndax lan fierté bi ñu am ci doomu yëmbal mais tey moom tuuteel nga yaakaar naa man tuuteel nga doomu yëmbal yow gàcceel nga tey doomu yëmbal ci sa kàddu yi nga kàddu ñu ngi leen di tàggu di jégalu nag ci kàddu yi bu fekkee wax nañ fa loo xam ne teggin ñu ngi ciy jégalu bu baax yéen ñuy déglu di wax tamit xëy na rek dañoo am lu ñu metti moo tax ñu waxee nii ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax xam naa dañ leen di tegal vidéo boobu noonu mu wax ngeen déglu ko fin bi tamit ñi ngeen dégluwaat lam naan wax ak tey li mu wax différence bi ci am ñu ngi leen di jaajëfal bu baax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. télé bu ne bëgg nga ñëw bés bi ci sunu loxo la ko yàlla teg ñun ñett ñii ñooy oustaz fësën yi xew ci jamono téye réew mi nit ñi bëgguñu ñu am fu ñu toll yàllaa ñu ko def comme naqari taalal sa gazu maam nga toog ci mais lii mooy li yàlla def télé bu sañoon am kii li muy siira kenn du ko siira wallaahi télé bu sañoon am ko télé bu sañoon am Assane Seck première dame keroog bi mu may woo di ma yónnee suukaru koor yaa ngi toog ci sa kanam ba mu ma yónnee suukaru koor Marème Faye Sall su ma ci yemoon ba kooru déwén soxlaatuma xaalis parce que xam ngeen ni suukaru kooru Marème Faye Sall bokkul ak suukaru koor yenn yi mais lekk nga riba de joxoo ma ci sama wàll ala riba saaku deret yaa ngi dégg Pape ma sant ci yàlla nag bu baax gërëm ko ci koo xam ni koor gi dañ ne des na 2 jours mu yónnee la suukaru koor ñu ni déetawaay jëkkëram muy borom këram di borom këru réew di borom réew mi am fu mu ñu teg di ñu yónnee teraanga sama oto bii ñu yàq miir bi yàq démb moo ma ko jëndal man damay gërëm Macky Sall chaque jour di ñaanal Macky Sall chaque jour ku mu naqari nga gàddaay dem Éthiopie nga gis kuy maye di baatare bay wëndeelu te seetlu li ma la wax ñi fi dàq baatare ci réew mi ñi ngi ak ay mbokk yu am problème léeg-léeg nga gis diw ñu koy tagg ci alal ñu ne la doomu baayam sàngam taabal la yor di taaba ay jarbaatam ñi ngi marché ambulant Dakar di daw guddig bëccëg ñu lay tagg ci xaalis di la tagg ci mën a baatare te ñi la gën a jege di say mbokk bu ñu añee duñu reer